Bismillah, asalaamaaleykum asalaamaaleykum mbokku département de Nioro mbokku région de Kaolack ak région de Kaffrine sax lay wax parce que ñun ñoo bokk ñoo daggoo kaane gi man la seen mbokk Cheikh Sadibou Ba alias Dibeuz mu ñëwaat tey rek di indi ñëw di naqarlu bu yeboo sax ñu datee tey waxtaan wi parce que nag buñ ci deful dat nit ñi dañuy jaawale parce que comme bés bu set la même chose la ñuy waxaat dañuy foog ne benn wax la fekk li xew démb ak li xew tey xëy na benn xew-xew bi la waaye ci dëkk yi utee na ak tamit moment yi ñu xew tamit utee na tey le jeudi 21 septembre wala août autant pour moi c'est le jeudi 21 août 2025 démb maa ngi yëkkati kàddu parce que waa sanga bi ci commune bu Médina Sabakh dañ ñëw ne 24 heures amuñu ndox mu métti leen may leen dina leen dalaat te dina dalaat ñeneen ñu dul yéen te démb daloon na ñeneen te ci la ñuy dëkk nag tant que amuñu fayda suñu bopp ak fulla lii du dëñ ci kaw gi parce que dañ ko seq ñetti nit a ko seq entreprise bu ñàkk jom mooy Flexo di dawal ay méthodes yu criminelles dama koy waxaat répété ko j'assume ay méthodes criminelles moom la Flexo yoree suñu ndox mi ñun askan wi ñu ñàkk fayda nangu ko état du Sénégal ñàkk yërmande seetaan ñu ñett yooyu ñoo seq suñu jafe-jafe yi ci àll bi ci wàllu ndox tey Médina Sabakh ñu ngi may informé ne démb midi ba tey ndeka démb bi may wax ñoom ñi ngi waaj a am jafe-jafe yooyu ñoom it démb midi la fa courant coupé ba heure bi presque 24 heures amuñu ndox te loolu waxoon naa ko démb rek ne leen dina dal ñeneen y a quelques jours daloon na poste kër yëpp benn semaine ci gannaaw daloon na fi Malem Hodar bañ ooma sax di ma ko wax ñuy xëy duñ am sax ndox buñ sëlmoo yore ay jur yore ay xale yore ay hôpital ndax lan courant bu coupé te su fekkoon courant bu coupé da nga war a ñàkk ndox forcément ñu ne nekkul photo Flexo waaye Flexo dafa dàq conducteurs yi encore une fois ma wax ko mu leer naññ 300 et quelques conducteurs maanaam conducteurs yi nekk ci département Nioro région de Kaolack yëpp ak région de Kaffrine yëpp nga xëy képp koo xam ne dafa la yoreloon forage nekk technicien bi nekk ci forage ba nga xëy licencié ko licenciement boo xam ne nga ne pour raison économique nga ne yow da nga ko dàq parce que amootoo xaalis te yow yaa ngi feete nga ne sa juróom-benn at ci ndox mi mot ëpp na ko sax juróom-benn at la ñuy wax waaye ëpp na juróom-benn at waaye yaa ngi feete juróom-benn at bay jël gâteau oo ay musiciens ñu lay wëyal nga jël gâteau di fecc di dagg gâteau bi ne bu fi yemoon sax neex di kokkali population bi di kokkali état du Sénégal population bi yaa ngi leen kokkali parce que joxoo leen ndox bu doy joxoo leen ndox bu set joxoo leen ndox bu baax ba pare nga ne da ngay fecc di tàccu di de woy bu fi yemoon neex parce que yow liggéey nga li nga waroon liggéey li nga waroon am nga ko ba pare parce que lu tax ndox bi coupé mooy bu courant coupé dafa war a am conducteur bu ñëw dindi ko lonk ko ci solaire wala lonk ko wala taal groupe électrogène en tout cas war na am beneen source d'énergie bu mooy courant bi nga xam ne Senelec moo koy joxe ndax ñun dañoo dëkk ci département Nioro ak suñu ay naataango suñu ay nawle ci arrondissement Paoskoto dama leen di jël exemple di leen féliciter
di leen encouragé di leen ñaanal bi état ñëwee nangu forage yi ñoom dañoo bañ ba tëdd ci suuf ma préciser ko parce que neexul ñenn ñi du arrondissement Paoskoto yëpp waaye li ëpp ci forage yi arrondissement Paoskoto seen askan bi ñoo ko téyel seen bopp parce que dañoo bañoon bi ñu waree bañ jaay fulla jaay fayda ba pare téye seen forage liggéey ko liggéey bu rafet ak dignité ak responsabilité forage yooyu ñoom duñu jooy ndox bu manqué ndax forage bu ci ne am nañ fulla ak fayda dajale xaalis dem entreprise mu ñëw installer leen électricité solaire à hauteur de 16 millions forage bu ci ne def na 16,5 millions ñu installer le solaire nga jënd groupe électrogène bu bees tàq jënd pompe def ci forage bi jënd pompe bu bees def ko pompe de rechange teg ko nga xam ne bu sa forage paane pompe ne këtt na jonn nga yëkkati bële def ko ci kon ñoom amuñu benn jafe-jafe ñi nga xam ne ñoo ko téyel seen bopp askan wi te lii ma wax leen ci Médina Sabax ak Sangab ak Poste Kër ak Malem Odar ak ñeneen ñoo xam ne sax dégguma leen doy na firnde ne képp koo xam ne Flex'Eau moo yore sa forage yaa ngi ci danger bu la yeboo dem uti ay guttu 20 litres teg uti ay barigo teg li taataa ndox taw tànk yàlla yaa ngi ñuy xewalal taw ndax loolu ku ko ci defut yaa ngi mettre en danger sa njaboot wala bu fekkee da nga yeew jur yaa ngi mettre en danger jur gi parce que état mi ngi ñuy seetaan ñun dañoo ñàkk fayda Flex'Eau dañoo ñàkk jom ba pare di doxal ay méthodes criminelles ndimbal nag na ci fekk loxol borom dana sabab maa ngi leen ñaanal man de sama njabootam fa ak samay jur xaw ma si lan lañ ne nag xam naa si jafe-jafe lañ ne maa ngi leen di ñaanal yàlla génne leen ci ndimbal nag na ci fekk loxol borom ñu ne duñ jóg wax naa ba sonn ñu foog na ñun suñu bopp la ñuy waxal waaw baax na yàlla nañ yàlla dimbali en tout cas lii moom état war na ci jël matuwaay nu mu gën a gaawee wala askan bi jël seen responsabilité ñoom ñu jël ci seen matuwaay nu mu gën a gaawee parce que keneen ki moom du ma ko tudd sax parce que dama ko sib parce que daf ma sonal parce que daf ma noot parce que kenn xamul sa qualificatif bu ma koy jox li ma xamoon yëpp wax naa ko kon mënu ma wax lu dul suñu askan nañu am fulla am fayda xam ne lii ñoom ñoo ko mën a jeexal comme nag bugguñu ko jeexal ah waaw baax na nañ ñaan yàlla rek tàllal ko loxo yàlla dimbali waaye ndimbal nag nañ fekk loxol boppam ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah asalaamaaleykum mbokku département de Nioro mbokku région de Kaolack ak région de Kaffrine sax lay wax parce que ñun ñoo bokk